assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe assalamu alaikum bandiraɓe diasporaɓe SL5 TV atti kadi goɗɗo numéro mum oɗon mbaɗo komi suivre rappelade foof oɗon sehlaɓe internet ɓe oɗon mbaɗoɓe partage ɓe oɗon mbaɗoɓe suivre seeɗo oɗon ɗonɓe partout du monde guila e jolfo guila e halpular guila e ndiago guila e baynumke oɗon mbaɗoɓe suivre télé SL5 TV foof Dj Assamba e Totio Diogo a wiyama producteur en kabada bisimilla rappelade so fay oui assalamu aleykum kabaran naɓe salam sagal naɓe donc min Ablaye Gueye musolo ko kala inamayi etoɗo ɗum dono mon ñaago dowa allah ko min jogo balle sillahi tawi to rewo tan kata sedane donc hande kadi komi ari quoi komi ari émission e pour mon présenté en tant que président mouvement en tant que producteur kabada ok en tant que producteur kabada aminata lay producteur kabada quoi an ka ballude won duba talent mo ganda pour gure he ngoni wala an ka jogre ka umiro ganda producteur quoi jo lerna yimbe holo woni lay hay jotta jeddaro kan lay holo woni biographiquement quoi e côté culture non bon min avant mi ko mélangeur won mélangeur rapport mélangeur ay mo cool donc alors wari après yami ha andumi inka nyama photo quoi après yami ni yare ma les artistes woni kabada yami ha ala fin de fof woni mari yami da ala fin yami ha andi de fof donc kon nani kam lié quoi ok joni lié en presse en wala boy di wala presse en cas daride pour wala les jeunes kabada wala ka ummide pour wala de Sénégal partout du monde quoi tar télé 5 TV ni mu ko léré quoi no sadi lani min manam min personnellement say man nan he wala go rabara ko mi yakabada lat ni ha andi artiste kabara be yalla mallo amno ñamdi ballal quoi yo effectivement voilà parce que lan artiste nan ni en compagnie artiste kabara ko yalla goto mo en compagnie donc yami hande andi carrément mi kat mo way ligite ma mo way wonde ma yade ma ligole ma inshallah ko mi partout fof partout dans la Sénégal partout dans la monde ay gile kabada gile foot gile guiné gure kala to gadda pular no wari fof ana pari pour nando jugoma wadde appuyer pour ligidare mabbe quoi parce que min actuellement ni comme solo après programme le 25 octobre mo yawtiya comme solo mi fuddo wargo tourner national manam ok tourner national ma ganda pour en dubida pour pular bugu mais jodi oro événement mbaton programme le même bi xolne le 5 le 25 octobre. Le 25 octobre, mais programme ko entrée wala ko gratuit? Non, ça le programme ko anniversaire mouvement MBKD. Parce que mine comme président mouvement c'est pour le développement, pour les manquements, pour aider wondi quoi les kabada. OK. Depuis mouvement dal hajobi artiste kabada ko be rewi ba on do wala mo yare maade mo wara tourner concert au niveau de kabada mo wara tourner yaay mon tourner kala debe arabe fi di jama mo wara concert quoi mais concert ko mouvement takko ummade wala wurogo wala pour onon wala ko pour on diddi wallude wa wurogo wala ko pour onon diddi fayde pour jeunesse mon pour jangayde pour onon gonen fuude e der wure he non concert mo c'est concernant pour les artistes pour artiste du taxul umane quoi yo pour les artistes quoi parce que xane min si mo ne maade mo digode maade min tan walligo yimbe be andaka min tan anda il faut jetta artiste du kabada reproduire kabada di après tare ko porteur de voix balabe badabe appuyer garon ndandon goron kabol gotol quoi effectivement yade ma bi ligode ma ko wali tout temps kala programme woram fa ci ko programme politique ci won mo programme ha xamantene de jëmam après de jëmam de wara penser parce que vraiment artiste kabada dañuy tama quoi te be jiri yimongo après mo ñu ma ko problème ko da se bedere be dal der kabana to rabo no wuri to quoi no wura to carrément bete rabo no vraiment mi ko daga dina gay ne
ah Dakar jibinɗa ɗo ko an a jibina Kabala ko Kabala gaji nan gaji vraiment min artiste Sénégal ɗowɓe dañi tana ko kabaɗanaɓe siɓe ballam de ɓe eyyi inchallah ko mbiɗa ko mamin gar toon e président Senkil TV ma are programme pour darnude onon toon hollude artiste Kabada par ce que nandata a haali mbiɗa so conseil o benni a jiiɗi artiste mo ganduɗa pour garano mbaɗa présenté pour programme o no yaari ni pour Kabada ri quoi mais joni an avant tout an programme o an waɗi ɗum finance walla ka ballaɗo donc programme ko min woni financé an waɗi ɗum financé quoi personnellement ko min financé ok mais an ala membre aɗe ala hogoɗo mo ligguitta pour balludemo pour uniquement pour événement aɗen événement weeɓani quoi non ok bien sûr mo jogui équipe spéciale ben là ko ben jogui tous les organisations mo jogui équipe vraiment deɓene moɗo ɓe sammina quoi ATV sukaɓe rewɓe ɓe e man side woni président rewɓe ɓe quoi donc bila ça fait 3 mois o moɗo waɗa préparé programme moɗo waɗa réunion moɗo waɗa activité ji moɗo yaha vraiment deɓene moɗo ɓe sammina quoi ok parce que deɓene vraiment deɓene siko sengo financement ko deɓe son hooremaɓe test deɓe son hooremaɓe place te kala 15 jours goto fara ita 500 wona e keese kono à part ça financement conservé atellement ni komin taw woni ok joni tigueji woni nani quoi joni presque vente tigueji no foti jara tike mo atellement ni ko 1500 mais le jour o woni 2000 quoi kono o fof na sago o fof tafa sago min ande conseil wona gratuit kono sa yimo conseil wona gratuit parce que financement mo maki min tan min wa fof quoi comme dal aɗa ñaago jeune de Kabada aɗa ñaago jeune de Fulago fof kam feɓe gari kadi ɓe document junggo quoi mais joni émission o tan que danaka joni gasi an holɗum mbatta kalanta moye so mbokk olof yo xamantene yaggadene déglu dugala xaar quoi loolu di non bomon li may wax rek am na programme le 25 octobre inchallah daanaka samedi bi ñëw di stop la maa ngi woo sama xarit yëpp surtout waa Nord Foire gars yi ñuy liggéey loolu yëpp ñoom Mami Ndiaye ñoom góor ñi ñëpp maa ngi leen xam nga di woo xam nga maa ngi woo ñëpp ci programme bi quoi le 25 octobre nañ ñëw jàppale seen xarit seen xarit waaw loolu am lu may wax quoi sama côté ok léegi am na benn affiche bi nekk si ginnaaw maa ngi gis ay artistes yi taxaw ñi ma gis nag xam naa moom ay artistes tàng leen quoi mais ñi Kabada la dëkk wala fu nekk ñoom bon artistes yi kii rek kii na mënu ko Kabada Ziza quoi mais ñu def ñëpp Kabada mais Ziza moom Haalpulaar la c'est vraiment moo tax dafay jàppale ci affaire bi quoi ok mais ñeneen ñëpp ay waa Kabada la ñi ñëpp ñu ngi si mouvement bi ñi ñëpp ñoo nekk suñu ginnaaw di ma jàppale di la jàppale quoi fu may dem dañuy ñëw li may def waaw après pour seen fii ñëpp incha allah ñëpp di leen jouer quoi waaw di leen jouer am na ñoo xamante ni seen tur bi fi am ñeneen xam nga ku mel ni mais mënoo lim quoi mais en tout cas moom bëri na quoi ku lim juum voilà effectivement donc maay woo ñëpp xam nga maay woo ñëpp le 25 octobre ni ngi teel a ñëw 15 heures à partir de 15 heures day am point de presse waaw point de presse bi maanaam dañuy wax jëf Kabada yi mantement yi coono yi nekk Kabada yi yëpp état bi yëpp xam nga après 15 heures cérémonie officielle am na parrain am na marraine parrain bi mooy Gora Diop xam nga marraine bi mooy Aïssatou Diaw xam nga donc dañuy ñëw kilifa yi ñëw xam nga ñëpp ñu toog day am thème après nag après loolu nag après concert bi la quoi concert moom maa ngi woon ñëpp maa ngi woon ñu béy yaa ngi fi yaa ngi nii 500 la juste béy bi maa ngi woon surtout waa Taari Géej maa ngi woo Taari Géej maa ngi woo waa Taari Géej di woo waa Fatou di woo waa Dakar waa Nord Foire tamit fi may liggéey maa ngi woo ñëpp incha allah le 25 octobre yéen tamit maa leen di xaaral ok 25 bi dina ñëw incha allah ak DJ Assane Mbaye góor ko ma añam goni ñoo comme ça wax rafet na léegi temps yi émission bi léegi mu jeex la ma sa dernier mot waaw donc sama dernier mot damay sant gërëm parce que tamit depuis ça fait 3 mois am na ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ma jàppale di ma encouragé ci mel ni Mani Cissé xam nga ku si mel ni Ami Dia aussi Ami Dia tamit moom tamit vraiment mu ngay jàppale xam nga maanaam xam nga maa ngi sant maa ngi gërëm ñëpp xam nga man kese ci lu ma def xam ñoo xam ne ñu sama ginnaaw ñun ñëpp maa ngi sant waaw man la leen def waaw ok ko DJ Assane Mbaye no rawnoɗo so jii affaire o yaaridi wona question pour haydara kala kadi ko jonto omo jogui bandiraɓe jonto omo jogui kadi jonto kadi hawɓe quoi ɗum kam graw yo mendima seeɗa après yimɓe paama
ko inchallah ko gueɗi asamba e rewɗo ɗo somo kom ga ha goɗɗo numéro rappelare so fayi jaajëf